jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes fii see ngeen nuyu bu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu koy defee rek di leen toppal kilifa yu mag yi borom xam-xam yi ñi nga xam ne taxaw jàmm yàlla yi rek mooy seen yitte yaakaar naa jëmm ji ngeen jàkkaarloog tey dootuñu ko présenté ci suñu plateforme yi muy Cheikh Issa Gaynde Wadane borom seetu sondel gi borom Ndombo Pro gi borom samp gi borom cabinet Ahlu Ansar tey nag ñu del siwaat fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy wàllum xam-xam tey moom sëñ bi dama bëgg ñu waxtaanee xam-xam yem ci xam-xam waaw ndax yaakaar naa cabinet Ahlu Ansar lépp lu waay bëgg dëgg la boo ñëwee fekk ko fi dëgg la bépp feebar bu doomu aadama am bu ñëwee fii saafaraam mu ngi fi waaw Cheikh bi maa ngi lay nuyu di la ziare aouzu billahi min asheytaan rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Cissé dëgg la maa ngi lay ziar di ziar gaa yi nga àndal yëpp dëgg la di lay jéglu bu baax nag dañoo xaw a soj waaw waaye ñu ngi jéglu mbokki julli ak mbokki taalibe yëpp dëgg la ñi ci réew mi ñi ci bitim réew yëpp ñu ngi leen di nuyu dëgg la di leen ziar di leen balu àq di ñaan bis bi ñu dëgmal muy màggalu Cheikhul Khadim gi waaw yàlla nañ ko fekk téeméer di commencé ren amiin yaa rabbal dara ji Cheikh Jéeri Wadane amiin yaa rabbal jërëjëf am na solo Cheikh bi moom wàllu màggal gi moom bëgg naa nag moom may sëfoor ci tey loo xamante ne bii musluwaay lay doon lii mooy yoo xam ne képp kuy dem ci màggal gi boo duggee ci sa oto ak ñi nga xam ne dañoo war a màggali danañ dem ci jàmm ñëw si jàmm yaakaar naa képp bu dem Tuubaa rek war nga am jàmm ba keroog nga yegg dem siyaare ji sëñ bi def sa màggal del siwaat ci jàmm ak salaam mais comme ni may commencé waxtaan bi chaque jour Cheikh Issa moom mooy borom seetu sondel gi moom dootuñu ko présenté ci àdduna bi waaw yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fu mu ne nii waaw sëñ Cissé waaw seet dafa bari aw yoon waaw sëñ Cissé ñu seet gii ñu yor nii képp koo xam ne seetal nañ la ci waaw ak koo mën a doon da nga xam ne yow gis nañ la dëgg la te loolu rek moo am solo seet gi ñuy seet waaw képp koo xam ne seetal nañ la ci taal nañ sondeel yi xoolal la waaw ci kàttanu yàlla da nga ne musuma seet lu seet gu mel nii musuma seet gu leer mel nii ak ku mën a doon ak foo mën a nekk waaw waaw buñ la jotee maanaam ci seet gi barki Cheikh Jéeri Wadane bu ñu la seetalee pare dootoo seetlu feneen dëgg la seet gi téeméeri sondeel lay doon buñ ko taalee 200 sondeel waaw buñ ko taalee maanaam sa tur yaay la ñu am dëgg la buñ ko xasee am lépp luñ bëgg a gis ci seet gi nañ ko seet sa tur ak sa sant ak sa tur yaay ak santam ak sa tur yaay jeex na ak foo mën a ne ci bitim réew yow nañ déggante rek dëgg la buñ la seetalee ba pare keneen dootu la seetale ci àdduna waaw te buñ paree danañ la génneel say sarax wax na la defal nii te lépp loo ci def da nga ko gagné insha allah macha allah bu soobee yàlla mais lan moo tax Cheikh Issa boo na seetu sondeel gi rek borom seetu sondeel gi àdduna bi yëpp seen xel daj ci Cheikh Issa waa seet sondeel gi ñun rek ñoo ko seet ci àdduna waaw wallaay man daanaka sëñ Cissé saa yu ma xëyee dinaa ci seetal lu mat 40 personnes dëgg la loolu rek daanaka su ma ko doon def doy na liggéey wallaay dëgg la waaw te ndax nit ñi dañuy jaaxle te ku leen wax lu dëggu waaw ak lu wër la ñuy wër dëgg la képp koo xam ne daa bëgg seet gu leer bu ñu jotee ci ñaari numéro yooyu ñu am waaw muy 77 305 32 99 wala 78 782 12 01 waaw sëñ Cissé liñ koy wax dara du ko dindi dëgg la li muy dund ak li mu bëgg dund ak li agsi ci moom waaw incha allahu rabbi macha allah am na solo ñaari numéro yooyu ci écran moom mooy numéro Cheikh Issa Gaynde Wadane borom seetu sondel bi borom Ndombo Pro gi nga dugg ci Ndombo Pro gi ndomba gi nga xam ne yaakaar naa moom képp koo xam ne am nga ko doo ko rëccu waaw sëñ bi ndomba gi sëñ Cissé day samp doomu aadama waaw ndomba gi day samp doomu aadama wax naa ko dëgg la wax ko te waxati ko wallaay seer na lool nag waaye képp koo xam ne mi ngi ci sa ndigg bay boo nga sant yàlla wallaay dëgg la si bu fekkee doonoo koy mooy waaw insha allahu rabbi taala ñëpp danañ la ñee wallaay dëgg la waaw lépp loo dëgmal waaw sa borom dana la ci defal tawfiix ak barke bépp matériel boo xam ne da nga ko bëgg suñ borom dina la ko defal nga am ko ci ni nga ko bëggee macha allah lépp loo xam ne daal soxla nga ko te it sëñ Cissé waaw ndomba gi képp ku ko takk fépp fu ñu lay xeexe ña lay xeex duñ am ndam de barke Cheikh Jéeri Wadane la ku ko takk ndomba gi ku ko takk ña lay xeex duñ am ndam mukk ci àdduna allahu akbar ndomba gi ku ko takk ne ci ab société fa nga nekk ndoo fa ak ay nit barke sëñ Wadane kenn du la fa raw waaw kenn du la fa xeex kenn du la fa génne dëgg la de ndomba gi ku ko takk di lijjanti ay kayit day yomb lool waaw ndomba gi ku ko takk di sport foo mën a nekk la ngay liggéey ñëpp nañ la ca bàyyi xel dëgg la ndomba gi ku ko takk maanaam di tukki kenn du la wàññi waaw ndomba gi li muy def ci doomu aadama moo tax ma ne ndomba gi moom day samp doomu aadama dëgg la seer na lool na waaye képp koo xam ne jox nañ la ko incha allah sobe moom boo ko defut nga sant yàlla góor dina ko takk jigéen dina ko takk dëgg la lépp looy xëccoo boo yore ndomba gi mën ngaa sant yàlla boo xëyee
def ca ni góor di def rek dëgg la incha allah dañ ci jot macha allah ci kàttanu yàlla ndomba gaa ngi nii ku ko am doo ko rëcc jërëjëf ku ko am daal doo ko rëcc incha allah mais cheikh bi ba tey wàllu samp gi wax nga ko damay dugg directement ci samp place gi waaw yaakaar naa samp gi moom jot naa ci ay résultats yu doy waar yoo xamante ne bii nee nañ Cheikh Issa képp ku mu ko sampal moom waaw keroog ngay tàgg xëy teg si rek toog boo xëyee daal client yi dañ lay wër ba doo tàmm lekk sax da doo ko talate sëñ Cissé njaq si mën naa ne la chaque jour ma defar ci lu mat 40 dëgg la waaw maanaam du am ñetti fan mu jeex njaq si buñ bindee alxuraan yu pare waaw nefari bëy yi dañuy dugal ci biir dëgg la foofu alxuraan ji jàmb ko sotti ko ci bàyyi ko ba mu dig ñu kole ko takk ko ba mu dëgër dëgg la sëñ Cissé waxuma la samp place waaye bureau waaw ku yore mbooloo sées ba nga yor sées ba bëgg mbooloo ma gën a bari waaw tegal nii rek ci biir place bi wala nga suul ko wala nga dajji miir bi kole ko ci wala nga dajji ay karo suul ko ci dëgg la sëñ Cissé kii fépp fu mu ne mbooloo du fa jóg laa ilaha illallah barki alxuraan fépp fu mu nekk mbooloo du fa jóg fu nekk nit ñi lay wër fu mu nekk nit ñi dañ lay wër laa ilaha illallah barab kër goo ko def sax bëgg nit ñi di fa dugg ak génn waaw ñu am barke ak ñu am solo maanaam nit ñi duñ fa jóg maanaam njaq si waaw mag ñi ñoo ko daan defar kii man la daal maa yëfi mag ñi la mag ñi ñoo ko daan defar daan ko boole ak neefare bëy dëgg la ak mbindum alxuraan mi koy def ndax xam nga lépp luy bëy xar waaw yooyu seeni gétt nit mën na faa dem julle seen neefare amul sobe waaw bëy de moom kii moom lépp lu ñuy lekk rek neefareem amul sobe léegi nag neefare bëy ngay sol fii waaw foofu alxuraan ji jàmb ko def ko ci dëgg la barki alxuraan képp kun ko jox nga teg ko sa place wala chaise boo xam ne mbooloo dañ fay daje wala bureau boo xam ne da ngaa bëgg dugg ak génn mbooloo mu bari di fa ñëw ñu am solo waaw kenn du fa jóg mbooloo mu baree fay ñëw lii mooy samp moom samp spécial waaw ku ñu jot ci ñaari numéro yooyu incha allah dinañ la ko defal macha allah incha allah macha allah am na solo Cheikh Issa Gaïndé Wadane mais cheikh bi nag ñu jëm ci màggal waaw fan yu néew ñu ñaan ñëpp ñu dem ci jàmm ñëw ci salaam mais chauffeur si nga xamante ne bi dañoo yor seeni oto soxla nañ ay kaaraange ay musluwaay ci seeni oto ñu mën a dem ci jàmm ak salaam maanaam képp koo xam ne daal dangaa dugg ci oto jëm Tuubaa waaw wépp yoon wu mën a doon da nga bëgg a wàcc ak jàmm àgg ak jàmm dëgg la boo duggee neel bismillahi rahmaani rahim da nga wàcc ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw ko baro wala nga ne salaamun xawla min rabbi rahim juróom-ñeenti yoon li nga wàcc ci jàmm insha allahu rabbi taala dëgg la lii daal képp ku ko def waaw insha allahu rabbi taala su fekkee nag da ngaa ne ci kanam waaw bindal ci kanam xaala rajulaani mina lasina yaxaafuuni waxaatal xaala rajulaani mina lasina yaxaafuuni boo ko defee insha allah di nga yéeg ci jàmm wàcc ci jàmm ci kàttanu yàlla dëgg la insha allah mais ñàkkul nag yoo xamante ne bi Cheikh Issa yor na ko ay bagage yoo xamante ne bi pour kaaraange oto la waaw bépp chauffeur bu ko bëgg bu jokkoo ak Cheikh Issa mu defal la waaw maanaam sëñ bi bagage yi chauffeur waaw maanaam am nañ ci ay ndomb yoo xam ne bu ñu la ko bindalee ba pare waaw maanaam da nga koy takk sa ndigg boo ko takkee sa ndigg ci kàttanu yàlla waaw lépp loo xam ne moom nga soxla ci kaaraange waaw am na ci ba mu doy dëgg la am na ci loo xam ne dañ la koy jox nga takk ko ci biir moteur bi boo ko takk ci moteur bi luy saytaane waaw rab ak jinne dara du la ci gaar ci ak ci kàttanu yàlla waaw incha allah waaw walaay dëgg la macha allah incha allah am na solo kon képp koo xamante ne bii chauffeur nga jëlal numéro téléphone Cheikh Issa Gaïndé Wadane incha allah sondal gi borom samp pro gi boo jokkoo ak moom incha allah rabbi mu defal la yoo xamante ne bii sa oto moom accident da nga koy dégg waaye doo ci mos a bokk wallaahi nasim tarkala incha allah cheikh bi laax bi mu ngi def effet waaw laax bi waaw laax bi moom yaakaar naa moom sëñu ma koy ñàkk a dugal balaa émission bee sori waaw ndax am na gars yi bëri na la sëñ bi laax bi effet bi muy def dafa doy waar waaw nag mbiri yàlla la waaw laax bi mbiri yàlla la wallaay sëñ Cissé kii saa buñ xëyee liñ ciy joxe ci ay liñ ciy joxe luñ ci defar du taxaw wallaay dëgg la laax maanaam nii may wax ay commande nga fekk ma koy defar da koy lijjanti moo tax dëgg la jataay bi xaw a yeex dëgg la sëñ Cissé gis nga góor dafa bari yu mën a tax mu ñàkk doon góor waaw dëgg la de stress day tax góor du mën dara ci lal dëgg la sa jabar doon koo xam ne dafa bari wax sa timi sa teem bu tëddee yow rek du selaw dëgg la maanaam mën ngaa bañ a man ci moom dara wallaay dëgg la jumbo ju bari ji tax na ñu bari tële wallaay hémorroïde moo gën a gaaw ci yomal doomu aadama ji góor dëgg la maanaam bu fekkee nit ki rab dafa amee rab mën na koo jàpp ba mu tële dëgg la mën na ko yóbbee ci muy masturbé wu te bu masturbé woo rek moo waral ay siddiitam wallaay dem ba yàqu dëgg la sëñ Cissé lii sase bii waaw képp koo xam ne jox nañ la ko seer na nag lool waaw waaye képp koo xam ne sase bii jox nañ la ko sëñ bi garab bu seer maanaam man moom
li ma koy waxee. doomu aadama lépp lu koy faj. lu baax rek lu baax moom waaw du yomb. wallaay lu baax ndax nit dina dem hôpital sax. faju waaw génn. dëgg la. fay ay ordonnance am. wallaay am ñetti fan dellusiwaat ci hôpital. waaw te hôpital bee ko fajoon te dana ko fajaat. dana ko fajaat. waaye bii moom. benn yoon nga koy def sa dund. juróom benn litre yi ndox. moom ngay baxal ba mu bax sëñ Cissé. dëgg la. boo ko baxalee ba mu bax nga tepp sase bi sotti ci lépp. soo amee naanaa nga def ci ak xorom polle bàyyi ba mu sedd nga segg ko ba mu set. waaw nga def ko ci barab. dëgg la. saa boo xëyee togg laax bu yam boo mën a lekk. bu laax bi commencé ñor nga natt kaas bu toll nii. waaw bu mag sotti ci kaay toggaale ko ba mu ñor. waaw soo teggee def sukkar wala soow lekk ba pare. natt kaas naan. la ilaha illallah. sëñ Cissé. billaahi wallaahi wa taalaahi. képp koo xam ne jox nañ la ko nga defee ko nii. waaw di nga am juróom-ñetti fukki at. muy 80 ans. doo tële. wallaay dëgg la. ndax man li may liggéey sëñ Cissé. waaw danaa ci sóolaale alxuraan ji. dëgg la waaw. te du ma wax loo xam ne man ëllëg doomu aadama danaan ma li nga waxoon du dëgg. déedéet. wallaay lii kóot la mag ñaa ko daan defar kóot. dama koo topp ci ay barab yu leer ba am ko. fere ci weexale ci ay millions. dëgg la. sëñ Cissé lii joxe naa ci sax kër. waaw terrain joxe naa ko ci. la ilaha illallah. gis nga lii képp koo xam ne defal naa la ko. maanaam nga wàccoon ab lal. waaw da nga yéegaat ab lal bañ di la tàccu. macha allah. maanaam sa jabar maanaam góor dëgg nga rek la lay topp. waaw saa boo bëggee soo xëyee ndékki li moom. ñu taaj la ko ci taajin wu rafet. waaw bariwu ma ci woon sax lu ma ci décortiquer di ci wax ju bari. dëgg la wallaay dëgg li ma ci doon wax mooy ñaari baat laa ci doon wax mooy baxalal. def naan di nga am 80 ans dootale. dëgg la. waaye li wër ba wër mooy. su fekkoon ne loo xam ne dañ ciy joxe ay résultats. waaw ndax kenn du na la man damaa def tële woon diwa ma faj déedéet. wallaay dëgg doo ko dégg Sénégal doo ko faj ba pare mu wax loolu surtout lii. waaw dafa sensible. même étiquette yi ñu ciy taf sax. dëgg la. ñi koy jënd dañoo dem ba miinal ñu ne. bu leen ci taf étiquette ndax kenn bañ a xam lu mu doon. dëgg la moo tax étiquette yi yëpp dañ koy tàppi. dëgg la wallaay dëgg la. dara jëy sëriñ jéeri kun ko jox boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan. maanaam di nga tàggoog tële. macha allah. du ma liggéey loo xam ne man asaar la nii. wallaay dëgg la déedéet. macha allah. laax baa ngi nii. waaw toggal laax bi juróom-ñaari fan. chaque jour toggal bu ñoree nga natt kaas def ci. toggaale ba mu ñor nga teggi boo lekkee pare natt kaas naan. waaw su matee 7 jours di nga am 80 ans doo tële. allah maa la ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah macha allah wax dëgg yàlla fii moom képp koo xamante ni néew nga kàttan ci jamono ji yow la neex. solution baa ngi muy Cheikh Issa Gaïndé Wadane. góor dëgg nga mu ngi nii. waaw defaral sa laax def si foo paree naan jëfandikoo am. jërëjëf noonu rek incha allah. macha allah am na solo mais wàllum rab. waaw bëgg naa ñu waxtu tuuti sëñ bi. ndax ñu ngi ci nawet. bu xam nawet xam ay kii yi muy àndal. rab moom ñu nekk na lu bëree bëri loo xam ne day feeñ ci nawet bi. sëñ si sa rab. liñ doon waxtaane léegi. waaw rab mën naa jàpp nit ba mu jàpp ne dañ koo liggéey. rab mën naa jàpp nit ba mu jàpp ne dañ koo kortu. dëgg la. rab day jàpp doomu aadama. jàpp ay tànkam. jàpp ay loxoom. di metti biiram di metti ay boppam. dëgg la. léeg-léeg mu jékki-jékki jaxasooloo ko. sëñ Cissé ñetti butéel yi ahlu ansaar liggéey. waaw cabinet bi. waaw maanaam am na ñetti butéel yu liggéey yoo xam nii la mel. ñetti siwoo ci nga koy def. waaw saa butéel bu ne da ngay tànk da nga ca tànk. dëgg la. tàngal ndox mi sangoo ko. yenn yi da ngay naan sangu. dëgg la. gis nga bu dee dañ laa kortoon. waaw bu dee dañ laa liggéeyoon. bu dee rab dalaa jàppoon. lépp lay bombardé. ci juróom-ñaari fan. lii la ahlu ansaar indi ci wàllu rab. képp koo xam ne am na jafe-jafe rab. ni fi nit ñi di xëyee di ñëw dawal ñëw boo laajte ahlu ansaar ñu ngi géejawaay. saa buñ xëyee mbooloo mi dañuy yendoo recevoir ba ngoon. macha allah 7 heures la ñuy ubbi. ba minuit ci guddi. macha allah bu minuit jotee jeex na. dañuy seet wala ñu jël ay ñun war a seetal suba. insha allahu rabbi waaye wàllu rab képp kum dal. wala kuñ kortu ku am jaaxle ci yow. woo ñu téléphone ci numéro yooyu. insha allah dinañ la ko seppil ba mu set wecc ci kàttu yàlla. macha allah Cheikh Issa Gaïndé Wadane borom cabinet ahlu ansaar. mais Cheikh ne dafa am loo xamante ne bii lor na xale yu bëree bëree ndaw ñu bëree. rawatina waa diaspora bi muy wàllu mballu. waaw feebar bu ñu naan feebaru mballu. ñu doy waar. sëñ bi wàllu mballu. muy masturbation. mooy li nga wax léegi rek. dëgg la lii yëpp day dugg ci wàllu rab. ndax rab moo lay géntuloo ngay gis ay jigéen. dëgg la day géntuloo yu mel noonu. waaw bu fekkee loolu la nag ñetti butéel yi. bu ñu la ko joxee bala ñu la ko jox bu dee koo déplacé wu ñëw nga. waaw am na fu ñu lay sangat fii. dëgg la bu fekkee da ngaa nekk Europe butéel yi lañ lay jox. waaw am na sunguf bu muy àndal ñu menacé ko ak ndox mi. ak cuuraay bii. waaw sëñ bi bépp yàqule boo am. ñetti butéel yi bu ñu la ko joxee ak cuuraay bii. ak sunguf yi muy àndal. boo ko sangoo tàggoo lépp lu la jàppoon incha allah. lépp loo xam ne da la doon yàqal rek. da ngay tàggoo moom ci kàttanu yàlla. macha allah incha allah. macha allah
waaw xam mooy seex bi waaw wax dëgg yàlla benn waar mu ngi ñu ngi jàll ci écran bi dëgg la sëñ bi lii moom yaakaar naa ku fi dugg waaw sa aajo faju lii ngay gis nii nag sëñ Cissé waaw day loo xam ne moom maanaam dundoon na ñun dañ koo toppi ba am ko naam ñun nag suñuy maam boo leen toppee waaw am nañu ci amoon xam-xamu sunguf lool waaw waaye man xam-xamu sunguf dama ko teel a opté ci sama bopp dëgg la gëstu ko ba xam ci nun ciy defee ak nun ci dindee fii ne koo ñaari sunguf mën nañoo tege nuroo nii waaw benn bi nga sangoo ko léegi waaw commencé feebar na làcc bi ci des ma sangoo ko dara du ma dal loolu pël yi xam nañ ci lu baree baree bari dëgg la pël yi xam nañ ci lu bari mën nañ laa jox ñaari sunguf yu nuroo ngeen sangoondoo ko yow nga ne ñoo ko jóg kii sangu na kuy sangu tëdd waaw te duutu jógaat bu amul luñ ko tojtale comme sunguf yooyu la ilaha illallah am nañ xeetu sunguf yoo xam ne sëñ Cissé buñ ko composé ba pare ba defar ko ba pare waaw képp koo xam ne jox nañ la ko boo ko sangoo ku la liggéey faatu la ilaha illallah lépp lu na ci yow laa la wax ne gis nga fii barab bii ngay gis nii waaw képp koo xam ne dañ koo def ba mu jaaxle ci boppam su ñëwee bu fi sangoo ñetti fan mu dañ allahu akbar ki nga xam ne daa taxawaay bu yàgg danaa ci ñëw kooku sax bu ñëwee fii buñ ko joxee liñ koy jox pare danaa ci ñëw waaw bu fi sangoo fii booleeg loolu mu dañ ba set wicc dëgg la maanaam rab jinne saytaane korte maanaam yaram wu tëju dëgg la boo ñëwee fii dañ lay sangat rek ci bagage yi mu dañ ba set wicc ci kàttanu yàlla macha allah incha allah képp ku ñu jot ci suñu numéro boobu waaw ak foo mën a ne boo nekkee Europe te mënta ñëw sax da ngay dagg billet nga ñëw ñu sangat la nga delluwaat la ilaha incha allah allahu akbar incha allah xam nga moom jar na jógee États-Unis ñëw ñu sang la pour nga incha allah dëgg yàlla li ma fi gis moom bii na doy na waar incha mais allah comme ni nga ko waxee jigéen gu taxaw cheikh bi jigéen gu taxaw yaakaar naa moom Cheikh Issa moo ci ay ci ñaam waaw sëñ Cissé jigéen ju taxaw waaw gis nga butéel bii ngay gis buñ ko liggéey ba pare waaw liggéey nañ ko moom ba pare waaw yow jigéen gi da ngay jël yóbbu dëgg la bëy bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyee waaw ñun ñoo koy liggéey bëy bi dëgg la buñ liggéeyee bëy bi ba pare dana fekk yow alxames jooju yow ci ngay jëfandikoo lii waaw alxames ci heure bi ngay baxal lii ba mu bax waaw nga def ko ci benn super def ci li nga ciy def yëpp ak daqaar sotti ko ci naan ko fajarug ajjuma dëgg la doo lekk ba midi nga togg laax lekk ko la toogaat fukki fan ak ñett def ko balaa ñetti fukki fan yeeg ñett balaa jeex waaw nga woo ma ne ma wan ngaw lor allahu akbar barke alxuraan allahu akbar nii ma waxee yoon nit ñu bari laa ko liggéeyal ñu tollu diggante macha allah daa am koo xam ne nag sëñ Cissé mënoo koo ñaanal ba sama borom la nga koy ñaan mu am ndax sama borom bindu doomam dëgg la waaye am na koo xam ne sama borom bind na doomam waaye daa am lu muy xaar waaw faaw ñaan am dëgg la décortiquer ko mu doog a am dëgg la maanaam ci tubaab maanaam nga dindi code ba waaw mu doog a am doom waaye kii moom képp koo xam ne da ngaa war a am doom mu kotewu bu soobee yàlla boo ko jëfandikoo mu dékotewu macha allah ci kàttanu yàlla incha allah macha allah incha allah Cheikh Issa am na solo wax dëgg yàlla am na solo waxtaan wi neex na am na solo loolu xam-xam feeñ na fi yaakaar naa tey ñi nga xamante ni bëggoon nañu déglu xam-xam dégg nañ Cheikh Issa wax fi xam-xam bu doy waar incha allah ndax kabile ahlu ansar jaamu yàlla yi dong la fi nekkal alhamdulilah maanaam jëmm ji moom taxaw jaamu yàlla yi rek moom moo ko yitteel parce que boo neexoon yor sa xam-xam dem defi ji leneen waaye da nga ne dinaa taxaw pour dimbali jaamu yàlla ba képp koo xamante ne bi am nga aajo ñëw ma faj sa aajo képp ku feebar ku tawat ñëw ma fajal la sa tawat wax dëgg yàlla yàlla guddal sa fan amiin yàlla yàggal la fi lool barkeel la wax dëgg yàlla sa yàggaar am na njëriñ ñu mel ni yoraa société bi soxla nañ ci ñu bëree Cheikh bi kàddu gu mujj gi lan la waaw kàddu gu mujj gi mooy li ma waxoon rek waaw li ma waxoon rek nit ñi nan xam ne ay doomu aadama lañ dëgg la te jëf-jëfi bàyyi ma amul solo wallaay dëgg la te doomu aadama day fonk boppam bu la yàlla fonkee waaw da ngay fonk sa bopp dëgg la wala xadd karab naa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal barri wa rasaxnaahu min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin min man xalaqnaa tafdila doomu aadama yàlla da koo fonk lool dëgg la bindal na ko ay xar ay bëy ay nag ay ginaar ay koppin ay cóoj yëpp ñun ñii ñoo tax ñu koy jëfandikoo di ko lekk kon ñun sunu borom boolewuñu ci ñi nga xam ne dañoo bind ngir dara dinu lekk dëgg la wallaay dëgg la loolu rek war nañ ko sant yàlla chaque jour buñ xëyee sang suñu yaram yi ba mu set buñ xiifee lekk am nañ heure bu ñuy lekk am heure bu ñuy naan waaw kon war nañoo sax ci jaamu yàlla ak daw lu bon boo bokkee ci tarixab tijaan waaw dawal la waa tijaan yay bañ wallaay dëgg la Cheikh boo bokkee ci tarixab xaadiriya dawal la xaadiriya di bañ dëgg la boo bokkee ci ñasin dawal la waa ñasin di bañ lu Baay Ñas bañ waaw seexu tijaan bañ ko waaw sëñ Mbay Si Mansuur bañ ko
Bu Kunta Njaasaan bañ ko Limaamu Laay ca Yoof bañ ko waaw loolu la Seexul Xaddim di bañ ci Tuubaa wallaay dëgg la wallaay nga doon ab murit nekk ci dëkk bi nekkoo fi lu dul tox ak naan wala nga doonu Tiijaan nekk Tiwaawan nekkoo lu dul tox ak naan wallaay dëgg la wala Njaasaan wala Laayeen wallaay wala Kaolack wala feneen yàqoo kenn sa bopp nga yàq wallaay dëgg la waaw fanaanee wane yendoo wane na yow ab murit dëgg nga bu bëccëgee nga lëlu ci néeg yi di wole ak a suus wallaay ba bët set waaw nga jàpp ne ab murit nga barki sëriñ Jéeri waa daan sa bopp ngay nax waaye naxoo Sëriñ Tuubaa wallaay dëgg la waaw laa tastari dunya bi uxra yaa fa waaw man ba anuuran bi du jaa fa sa yandamu ak ku ko ci mën a def taxawaalu ak a naan waaw karta ka naan ak taxawaalu képp ku ko ci def sa bopp ngay lor ndax say morom dinañ solu lu baax doo sol lu baax wallaay da ngay wër di ñaan mbu mu baax doo ko sol wallaay dëgg la amul lu baax lu bon lu nit di def di gis résultat ya mukk la lu baax loo gis def da nga def di nga gis résultat yi wallaay kon nañ xam ne ay ndaw lañ te ñoo war a samp ëllëg ñoo war a mujje adduna bi li ma gën a contre képp koo xam ne nag ab seex nga wala nga sëriñ bu ndaw waaw moytul àndandoo dëgg la àndandoo moytul àndandoo ndax yow da ngaa war a jiite ëllëg te ñi ngay àndal ñu xam sa ngoone ëllëg boo leen jiitee day tax ñu yab la waaw kon xamal fooy teg sa tànk xam ñooy àndal wallaay dëgg la Cheikh xam ne yow waroo am na n'importe qui du n'importe qui nga war a àndal dëgg la boo juddoo fekk sa baay mu yilif téeméeri nit war ngaa xam ne bu sa baay ne 10 di nga ca yilif lu gàtt-gàtt juróom fukki nit dëgg la wallaay dëgg la kon nag da ngay def lu nit ñi di luy dal seenum xel luy dal xelum ña topp sa baay dëgg la boobu bu sa baay ne 10 ñu topp la wallaay dëgg la nit sax xoolal mën ngaa doon ab murit sax dem ba keree sa mbooloom bopp moo xam dañ lay gëm yow la ñuy gën a gëm ci ku mu mën a doon ndax danga leen a wanuk dëgg la kon wane ak dëgg baax na wallaay dëgg nan bàyyi taxawaalu bi ñuy def ci guddi gi di taxawaalu di topp mbedd yi ak di tox ak a valet ak a suus ci mbedd yi Tuubaa de moomewul boobu dëkk moom moomewul loolu moom ndax wàcc xal bi yi daariyekal madina barakatan wal kaxabatan mosoona sëñ Cissé waaw fépp foo dem ci réewum Sénégal mag ma ko samp ñaan na saa borom ku ko bëgg a yàq na nga yàqu wallaay da nga yàqu loolu moom nga xam ko wér la ak sax ñàkk koo xam wér la sax kon nañ sax ci dëgg la sax ci jaamu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu macha allah nañ sax dëgg sax sa jub sax sa jaamu yàlla kàddu yi rafet na lool Cheikh bi kàddu yi rafet na macha allah asa bokk yi numéro téléphone baa nekk nun ci écran bi affiché képp ku yittewoo Cheikh Issa Gaynde Wadane borom ndombok pro gi borom seetu sondel gi incha allahu rabbi waa cabinet Ahlu Ansar ibbil leen seen porte taalal leen seen loxo képp ku am jàngoro woo leen ñu fajal la sa jàngoro comme ni ma koy waxee sëriñ bi mooy ñaan yàlla mooy nangu ñaan cheikh bi mooy ñaan nangu mooy ñaan yàlla mooy nangu ñaan te jëmm ji képp koo xamante ni bi am nga tawat bay si barabam bii insha allahu rabbi soo fi jógee sa jàngoro dana tàggoog yow ay ca mbokk yi yoo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu di saata yéen beneen yoon ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf